déglu leen fii. Babacar Sy Maman Vulgaire gënoo ko baax billaahi wallaahi wa taala Maman Vulgaire gënoo ko xol waaw benn moo ko taxaw na lu fukk ndax man lépp sama kanam la fekk naa lépp maam bala ñëpp bàyyee Maman Vulgaire rek ngay gis yéen ñaara doon ànd ba nga ëmbee. lii moom bu dee dëgg damay bàyyi TikTok Sénégal te xam ne kii changer version moo gën a yomb ci moom changer yére non lii amul waaye. Mame Ndiaye Savon yal na yàlla fay sa xol man maa ko wax yal na la yàlla fay sa xol ku iñaan mënul lii ku soxor mënul lii ñi lay saaga ndey ñi ñëpp di la xas di la soxoree di la xas di la saaga ndey di la iñaanee. Mame Ndiaye Savon yi li ma ko dimbali di ngeen koo xam ba naan alalam ku nekk lekk na ci defal na ko diw defal lu ma sarab ndeyam. jéggal leen ma ci saaga yi dëgg la wala du dëgg ñaari vidéo yu bees la wala lu yàgg la woon ñu indiwaat ko Adama génnal nga wax ma li xew lan la. non lii nag moo neex après Ngaaka Blindé ak Matadi bañ génnee seen son bi tuddee ko actu local résumé kaa yu xew Sénégal yépp Badou ak Diaw Ketchup ñoom tamit génn nañ tontu Ngaaka Blindé ak Matadi nee nañ dañoo bëgg sàcc seen place parce que ñoom traité ay cas topp cas su ñoom lañ ko xamee Matadi ak Ngaaka Blindé ñoom ñaar dañoo bëgg jël seen place. gars yi léegi xaaral ma bàyyi la ñu seetaan ñaar ñëpp te ñëwaat ngeen wax ma bu Matadi bi ak Ngaaka Blindé wala bu Diaw Ketchup bi ak Badou bi ban moo ci dàq gars yi ngeen voté ci commentaire yi bu leen fàttee abonné nag te ngeen aimé vidéo bi gars yi ay ca nañ def. dese na ma leer. Wally Seck nu mu mujjee ak police. dese na ma leer. Badara Gadiaga jotul mu ñibbi ji këram. dese na ma leer. Ouz wala Assane kan mooy suñ président. dese na ma leer. chargé woyofal bi léegi ñëpp la dis coin bi dafa cher. def na acte bu naay si coow Lisatin ñi génn yore pancarte nee nañ gel bi réer na 6 ans. peuple bi libéré Fallou Fall ñooy laajaat justice pour Lisa. mais yow Badou kii may seen ci jotaay bi nee du Baba Ndiaye yow kii dafa bëgg nangu suñu liggéey may wax Matadi toog ten topp bopp bi ba mu weex di Badou Badoulou. yow lii usurpation de fonction la yox la réglé ko. ku fayul droit d'auteur war a mën a tàggoo yow dawul xare te vent bi la ñu àppoo. ñu dem maîtriser suñu sujet ba réew mi ñëpp d'accord ku fi actu local ñun ngay toppandoo te duñ sa mappandoo ñooy king ci kaa bi lii mën na du jéem de caw nañu dem su baaxee ba du ñu dem gudd bakken jarul ñoo di ñay talaatu lay xam nga lu ma yëm taj naa ci rab te réew ko neex Ali poto lamp Ali pip Ali rajo